koor gi metti na waye yeguma wa dem sama gën gi da neex ko fuma jar yi netul ko seigne diop xam dem ko seigne diop bi deme sun keur nak noppul bu mu ci meme ñu tegné ba jël kal tegné ba ci kurus alaw fi gëna nexé rek muy ray fi woy nga ray fi rek soxna tax waw ndug ni soxna nday daal ñew bi ñew rek sin di jaay jugal way 2 heures jonne man go lan 2 heures waru ma yé tour mu tour nak fi gënd gi ha man la la mu soxna dal mom ma tok koor gi dafa metti manew ay lila mon séparé dañu dem ba ci yoon bi rek ben na rom da may dox na ni kenké mu yeureum ma dama tanam sama kër dañu ci kër gi mom mu jël kër gi da ka tangal jël mbaxana bi tek né jël kour gi tek né jël kala gi tek né tangal kër gi mom tang du xam ndox mom mu dem sa yaram bi dem bay damp rek sama lu jël mbaras bi da na sa rolla ga rek numa ko tir xam na ma na xaré mu numa ko tir ba mu jugé corsé la ko do da xam ci sa ala da dor après xam na sen meeng mang su yoon bi man waaw lu ne fassiyene yegal yene waaw yegal yene mom ko gi sel ma japp de xoma nu fa demé ni ni di ñom señ job té mom tél gëna dikk de ñu mom tél gëna dikk de ñu ci tok man la 5 heures de temps téna dama dikk dama lek gi netal leen sama gënt gi yow ma do la man sama gënt mo leen gëna dikk de bu gën ma neex la gënt gënt gëna gënt set xam nga la gënt ma ngi gënt man dal bi ma gañé wu dal ma ngi dess gënt bu tey ci ñam bu may gi xol yonent bi dima ram oui may dugg aje na ñomay duggal aje na ni no aje na neex may bëgg di nu mel do ma sama gënd gi da mo tax ci gënd nu mel way mel gar bu rewe daru la yow waxa sa gënd ma deg xamna mom ma lay ndaxale mom xamul yow man ni dal dama xor gi dal ma japp rek ma gëri do xam ñu dox mu tomar rek di ben way way kuma rab la kuma deewul ma xawul dox mu dal mex ñi ñim lax ma di rek ñak fayda nga bu nek ci wéru koor gi gën na lay daw eh am la yow waxal waaw yow da nga ñak gom nan ay nar la wala yow tubab la yow mel ku nek suko da sa dom ji nek ni man da ba dem ñak jom gog ci wala ko jëm tubab ak iri nek kay ndug fi ñak nga jom tor mel ku nek ci wala ko ñak jom be bëgg de dug na sama waji mu gën gi ben serigne la eh do mo wol na la serigne goorum jigen serigne jigen la serigne jigen kan wo xéxal Serigne Fatou Diop ko ka Serigne Fatou Diop ci Sénégal gi Monsieur Fouda Fouda wa wax na dëgg ma dañu ko ñëw ké
ay ku ñak jom nga yow yaa gëna ñak jom wala fu nekk ci wër ko dama jallé ki ñak jom bëw nga yow mom sa doggu mu sa ñew jappé ko ni ñak ko jom trop trop ñak jom Bakar ni ngawat em jom jual dawar soli yuri yuri. Bagai red, tapi mandi ki. Tapi dalam ni mana tu kau khas. Mandi ki, dah kau baik. Dalam nak khas buruk je se. Kau baik, kau baik. Mesin jaga depan tu. Jaga depan dan semua orang ini. Baik, baik. Kau dah lalu. Kau dah lalu fuju kan on. Mesti kita kau nak lah. Ah, kita mau kita ni. Ba, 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 ba